ko defee nag yi nga xam ne moom lañ jàpp ne fi mu ne yitte la yu jàmp yuñ war a am yoo xam ne su nekkoon ci suñ kees ñu génne ko léegi antenne bii dafa barkeel di ma ko waxee léegi kon danañ ko wax ngir yéen ñi fi teew nekk ci réew yu wuute mën naa am ngeen am boroomi pas-pas wala ay boroomi man-man yoo xam ne suñ ko déggee dana saafaraw bi ci njëkk mooy manqué nañ ndox lool ci magal gi jàll jafe-jafe ndox am na kon munta ñàkk jumaa ji am benn oto ndox boo xam ne daf koy moomal boppam ndax bis bu nekk dañuy setal jumaa ji ci bale ñu soxla ndox mu bari kon oto ndox boobu munta ñàkk ñëw di duy bassin yi ñuy setale ndox mi kon oto ndox munuñ ko ñàkk farata la bi ko ñaareel mooy oto vidange boo xam ne dafay mën a vider am nañ benn mais dafa àgg ci daanaka mënatu vidange boo xam ne day mën a vider morgue yi bu fees loolu it bëgg nañ ko kon ñaar yooyu mooy yitte yi nga xam ne moom nekk na ci suñ kanam a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna ibadi laysa laka alayhim sultaan wala wu yaxsimuka mina naas ya allah barke borom Tuubaa bokki jullit yi bokki taaliba yi bokki umul islam ginnaaw bi ñu jiitalee ci ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di siyaare sunu jawriñ Serigne Afi Boucha al imam di ziare tam mboolem waa diaspora bi yépp Muxaddamatul Xidma diaspora di wax ne nag suñ kàddu yi suñ ko gisee mooy ñu ngi fas yéene yëkkatiwaat ay ndigal yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sunu jawriñ muy sëñ Afi Boucha al imam mu jëm ci liggéey boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma dafa fas yéene yeesalaat ko muy oto bi nga xam ne moo nekk ci margo bi nga xam ne moo nekk ci armeel yu njëkk yi muy oto vidange bi nga xam ne moo daan vider fosse yi mu mel ne ren ji ci màggal gi buñ màggalee ba am juróom benn fan waa diaspora bépp dajee nañ ko sëñ Afiya ndax sëñ Afiya leen koy defal di cantanteeg ñoom ak ngërëmanteeg ñoom leeralanteeg ñoom liggéey bi nga xam ne ñu ko ànd ak ñoom ba liggéey bi mel niñ ko bëggee foofee nag ay kàddu jiboon na fa muy ittey procès biñ soxla ren ci atum 2026 te bàyyi ko ci kàddu daayira bi jaar ci làmmiñu si Abdoulaye Bousso moom sama baay Thierno Bousso mu wax ne soxla nañ ñaari itte bi ci jiitu mooy yeesalaat auto vidange bi manque fosse yi auto vidange boobu nag bu ñu xoolee diir bu yàgg mi ngi fi ndax mi ngi bàyyi ko woon Paris ci étudiants yi ne France sëñ Modou Kara Samb ñoom jiite woon ko biñ egsee Cheikh Mouhamadoul Mountakha lañ ko jébbaloon ci at mooma boobee ak tey mooy wéyal di manque fosse yi tey buñ xoolee fosse yi ñaari fosse la yoo xam ne benn bi mi ngi nekk ci armeel yu njëkk yi benn bi mi ngi nekk ci Baqiya te fosse bu ci nekk lu toll ci juróom-ñetti voyage la oto bi am fosse bi doog a jeex ndax fosse castré la ndax fosse yooyu nekkul fosse perdu ndax ndox yooyu dañ koy dindi lépp lu aju ci microbe defar ko buñ ca noppee door koy vidé yóbbu ko fañ ko war a yóbbu oto boobu nag lañ war a toll ci yeesalaat ko suñu affaire ne nañ ci yëkkati suñ kàddu ginnaaw waa diaspora bi ñëwoon nañ biñ ñëwee ba ndaje ma jeex ñu yóbbaale ko ñu fàttali war ko waa diaspora bi fàttali ko képp ku bëgg a liggéeyal Seexna si Ahmad al Xadim xam ne liggéey boobu woonan la ci ñu fas yéene jënd ñaari oto yoo xam ne day nekkaat ci biir liggéey bi ci jiitu mooy yeesal bi fi nekkoon mooy auto vidange bi te daan manque fosse yi beneen bi ci des mooy auto citerne bi noonu moo ko leerale ci manque ndox moomu nga xam ne jumaa ji manqué woon na ko ci màggal gi loola mi ngi aju woon ci ni ndox mi demee woon ak it pression bi nga xam ne maanaam dem na ba xaw a faible ba maanaam réservoir yi amoon ci jumaa ji yëpp dem ba maanaam ñu utiliser ko ba ndox xawoon na manqué ndax bu ñu xoolee lu toll ci junni nit ak nangam waa ñu Muxaddamatul Xidma bi rek da ciy utiliser lu mat ay tonnes si ndox bu ñu xoolee tamit ay bis ju ci nekk mbooloo dana ñëw ci jumaa ji ñu di ay siwo di ko jële ci réservoir yi di wër jumaa ji di ko setal loolu nag a tax na ñu am ittee am oto ndox boo xam ne day nekk ci biir moomee rek jumaa ji nekk ci loxol daayira bi ba buñ soxlaa réservoir yooyu yokk ko duñ sollicité benn camion wala ñu di ko woo waxtu wu ci nekk day nekk ci biir taxawaayu ittee jumaa ji kon nag loolu lañ doon indi di ko wax ci turu al imam sëñ Afi Bousso ci turu daayira bi
de képp koo xam ne rek dégg nga suñ message bi ñu xam ne liggéey boobu tam sëñ Afia woowaat na ci nañ leen daan woowee ci bu koor gi ñëwee ñu ànd ak ñoom ci itte jooju ba mu mel niñ ko bëggee, su màggal gi ñëwee ñu woo leen ci, su gàmmu gi ñëwee ñu wuy si ci, lépp lu aju ci matériel ak maintenance ñu ànd kook ñoom itte ji itam woowaat nañ leen ci. joxe nañ nag numéro téléphone boo xam ne ku ci woote am na Wave am na Orange Money muy nekk ci moomeel ak jumaa ji di numéro jumaa yi Tuubaa ji, numéro daayira Muxaddamaatul Xidma muy 77 686 13 13 77 686 13 13. boo jox ko ku mel ne noonu itam sëñ Assane Diop Xidma mii wala ku ñuy wax sëñ Fallou Diop ca Touba Angleterre, moom itam incha allah loo ci bëgg a xam it incha allah lu jaar ci moom itam dana agsi ci projet bi nga xam ne moom lañ woote ren. ku mel ne maam Dame Lo itam coordonnateur général bi nga xam ne moo nekk fii ci Touba Espagne àndal noonu liggéey bi, moom itamit képp ku ko jotit lépp lu jaar ci moom itam dana agsi ci liggéey bi. noonu lañ ko yaatale ci jawriñ yépp, bàyyiwuñ nag fenn nag muy Europe ak Amérique ak Asie ak Afrique. fu mel ne Afrique sëñ Mafari Ndiaye ak sëñ Touba Lo ñoom itamit jox nañ leen ci ndigal ñu soññee ko nan ko daan soññee ci lu aji ci dunu Afrique bi. kon daal ndigal loolu lañ doon indi, yàlla nañ ci daje barke waq di xawaa i jëlli si na daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo ina li si na saarahon li xidmati fa la mu diyaara wasal jannati. di ñaanal nag Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax la ma waxoon sëñ Afia de ne ko Afia yéen a nekk fi nga xam ne waxtu wu seenub liggéey yéwénee mboolem li des ci yoon wi dana jag, ndax yéen a nekk fi nga xam ne fa la Serigne Touba Cheikh naa Cheikh Ahmad al Khadim nekk. te kenn ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha ngatano mi nga xam ne defal na ko daayira bi, lépp lu daayira bi mas a ittewoo rek suñ ko yëkkatee seen cadre rek yitti jooju day daal di yéwén. xool at yi gis nañ ndox mi ni manqué woon ci bàq ya ba coow yeeg woote yi bari woon lool, waaye ren ji buñ xoolee itte joojo saafaru ndax daayira Masaalikul Jinaan bi ñëwee jël si ci sëriñ bi ndigal, sëriñ bi da caa dugal kàddum dugal ci jëfam, boole leen ak kuréel yi mu leen booleel ba tey ji buñ xoolee loolee daayira Masaalikul Jinaan bu Touba Toulouse France ñoo ko yëkkati woon. tey jii boo demee bàq ya ndox maa ngi xel ci biir barab ya. boo xoolee tamit ci biir màggal gi lu toll ci juróom-benn téeméer setar na yoo xam ne camion yu ñëwoon roote nañ ko foofee ci forage boobu, waa dun boobu itam ñu ngi cay xewlu. loolu lépp rek mi ngi nekk ci ngatanum sëriñ bi. kon nag itte ji tamit ngatandu lañ ci ñaanaat ci barkeb sëriñ bi. kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, waaw ñu ngi ci woo ñëpp. loolu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax na liggéey bi bu mu laal suuf, kon itte jaa ngi noonu, woote baa ngi noonu. waaw kon loolu lañ den la doon indi. ñu ngi sant nag ñi nga xam ne ñoo fi teew te teewal fi lenn ci ay mbooloo. waaw ndax ku nekk ci mbooloo nga jógee, mbooloo mu nga jógee kenn nga ci ñoom, kon buñ tegee cant gi ci sa loxo màgg ci mbooloo mépp di ko teg ci loxo yi ñu ko xamee suñu représentant ci biti muy suñu Assane Diop nga xam ne bari na fu mën di nekk rek ak fu réew mën na nekk rek war nañu wax ne mooy jokkale réew mi ak daayira bi. kon buñ ko tegee ci loxoom moo xam ne jëwriñ yi kam koy teg ci réew sàngam mu teg ko ci loxo kooku jotali ko waa réew mi. kon ñu ngi sant lépp di ko teg ci loxo yi suñu Assane di ko sant bu baax moom ñu koy jàpp ne ñëpp.